السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فهو هاب يا رزاق يا ملكي لفته هب لي وارزقني كن أنا ضيقي أزل عاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم الدين له كان يسير جوعي تواه واحمني وقني أدوراه وأتي بسمسكنا كالسماء والآدي والحب يا مشاكل وأنا أجيب وسلم من حسن دي محمد وتهلي فاهم معنا سبحانه وتعالى والسلام عليكم سيدنا ورحمة آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di siyaare waat ci guddi si di ko bisi teddi noonu yàlla defal ñu tawfeex defal ñu sun bëccëg sun guddi doon ka layaali qadri ko si diwaa di ñaane na ko yàlla defal yàlla sa tarax mu royaat ci noonu kon Modou am na ko la magal kañ laaj yu am njëriñ lool ndax nit mën na alxuraan mën na jàpp alxuraan mooy weddam rek bàyyi yëpp safaar yeeg awra yëpp bàyyi ko def alxuraan muy weddam ak it li nit di gént li ko ci gént di ko gaaral digga sax loo xam waaye man kon mu waxe ko gaaral di ko gaaral ay mbir ay tur ak ay jàng ko nagam ndax loolu da ko war a def wala dafa war a am digal ba noppi bu njëkk bi alxuraan am na ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa mujj gi alxuraan ay weddam may jëmbul man ci sama tajriba saatiya sama expérience bi ma am expérience mystique damay jàpp ne yaa sëñ bi yoroon na kursu junni per ci njaarim daa ci werd di xalwa kon moom daana werd moom lam daa werd nag lum doon boo xoolee ci bagage yi nga xam ne ne boobu mu mujj tey xam ne bagage yi mi ngi ci sëriñ Basiru la ko joxoon ay secret yu bari ci ay awraat ma nga ca sëriñ bi kon moom daana sikkar ndax kon daraay sikkar ab ay kon ci misaal ñi nga xam ne dañoo wax ne sëriñ bi kon loolu moo xam ne alxuraan mujj na doon wérdam waaw man day sama tajriba suufiya am na sama wérd woo xam ne ci wérd yi nga xam ne mooy laasim la ci man dëgg maa ne maa ko wëlante yàlla ma ko sarax wax ma ko maa ne wérd wa ma nga tudd naa ko wax waaye bu ma kan laaj nag mi ngi tudd tariqul lawhil mubin lañ ma ne ma noonu la tudd ba mu tuddee noona mooy ab aaya la jox ma lim sangam ba ne ma dee ko def ne ma it moom la yàlla joxoon diw sangam wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha loola ma di ko def xam ne sama blazim la kon ko ma waxoon ne ko man de sama wérd alxuraan la mbaa lu jàpp ne damay tàmbalee baqara ba naasi jublu ci wérd wa ndax loolu dog yi ñuy def ci alxuraan su fekkee da ngay tuddee wérd wala kon aaye boobu may sikkar moo tax ma wax loolu mooy teew de maa ngi yor maakus maa ngi yor yeneen awraat yeneen yu waroo yoo xam ne moom ay lazim laa ko def wala leen di ko sama diggante sama borom di ko def ak la ma Cheikh Mouhamadou Moutalla joxoon ak yu bëree yooyu kon gone yi nag ni ñuy dégg baat yi jamono yi léegi dama xam naa ne dégg nii xaw dañ du sonn ci dégg xaw ma du naan wa jaahidu nafsa bi tafahumi góorgóorlu sonne ci digg-dégglu tafahum digg-dégglu waaye kon noonu xasaal yi waxee ci allubaabu wal qushur alxuraan am na ay lubaab
am na ay xusuur am na dëgg xol ba am na yoo xam ne ay ak la ca kaw yëpp am njëriñ nag ndax ak xol bi day mel ne ak sax ay aar xol bi ba mu ne fi kon yëpp ma gis naa bindikat Nasr Abu Sidi mel ne day ñaawal loolu xasaari junju waxoon kon daa may doo xusuur waaye ko dafa déggut dëgg kon waxeen wi allubaab xusuur yi ñoo koy aar kon xanaa ba ci misaal waaw waxoon kon lépp benn la mi mel ne ñaan ismulaay asam te asmaullahi yëpp yu mag lañ kon yam wax say lii dafa wax ci lu am solo wax ne boo ko dee jàng li tax su fekkee di indi si seen awraad yi yeeg nangam nga xam ne kon buñ jëlee ab ay sangam bàyyi beneen aaya mooy axwaan kasas yooyu muy doxe nee na da lay jëlee ci xaal yóbbu la ci xaalaat yu bari yooyu nga xam ne doo taxaw fenn xaal bom sax ba mu doon maqaam loolu ko ci kon tax na su fekkee ñoom di la teg ci benn watira benn doxin wax ne bu ci àggee loola dañ mujj doon maqaam ci yow nga xam ne la cay bala loolu lépp mën a concentré wu ci yow kon moo tax kon ne suñ bi waxee ne waxaan mujj na door bi dem kon jombul mën naa am loolu la wala bokk nam ko daa duruse rek noona durus gam ko doon durus mu nekk wér ci moom xam ne bi bu set lañ ciy durus moo xam na ko suñu bëkk ba den daa duruse suba ak ngoon benn ba suñu bëkk boppam benn bi suñu gane fan ma noonu ko Cheikh Moussa di digale woon ginnaaw bañ si yàlla seen maam yi tëdd jëre ba ñëw kon laaj bi ci des mooy yooyu nga xam ne dana gëndiku dana ko gaaral ci gént loolu nag kenn ku nekk moom bu dee yow sa capacité ndax liñ la wax mën nga ko defam déet lënt amu ci yow ndax léeg-léeg ñu mas nañ ma wax dara ci laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñu wax ma ci ab junj sàngam bañ ma ko waxee junj ba aw tur lañ ma wax dëgg tur wa ab code la ma gis benn sërif naa waxtaan ak ci moom mu ne ma loolu nangam laa ilaha illallah muhammad rasulullah la sallallahu alayhi wa sallam waaye nag loolu dafa am lëndëm dafa am nuance xam naa nuance ji mooy mën nga caa ay mbir génniku la ci yoo xam ne da nga koy jàppee xaqiqa te fekk na majaas la mën naa am ci yow waaye xaqiqa la moom ci boppam doon majaas ci yow moo tax kon yooyu ngay gis sa capacité nanam toll ngay xool ba xam yow ndax lépp loo gis du aaji na taywil fi yow wala aajiwu ko ndax li muy wax day nga def ko tey wala suba wala ginnaaw suba wala ca kanam yooyu kon bu dee yow aggu ci capacité bi yooyu leer la kon nag ci nga dem ci gaa yi nga xam ne jombul ñoo la ca tane mooy gën a wóor ndax suñu tuwi dane wa man bi mahmahi tasawufin nazal bi xayri musaaxabati sayxin xarkamul fi nahu yaxuuda fi baxri rada wala yajur minu chiun abada so moom ay lëgg-lëgg la océan la géej gu mag la bool bu ci wàcc te xamoo ndox ma boo yeexee la salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh